Sawari. Aja lagi. Aja lagi. Wow. Aji dëggam jaamu aji dina lu bees neex aji ban des waa bees bulu xasan ci xol keneen ak yeso aji dëggam bu tekki jot ba lekk mi see waaw tata ko man ko ñu aji dagu man senki senki mane waaw ya ma man yu xol te xam nga ko e calm down aji kontak aji kontak aji dëggam aji na ko tu bay aji sara kadare dotone pascador wala ya mai fit escador chite ninga def de majo aji ninga da mai ya ka escador
nuyu mboolem kii yaay ndax bis bi tey dëgg neexul jigéen ñee ko moom waaye nag fii ñu ñëw tey di Daaru Rahman 3 dañ fee ñëw fekk fi jigéen ñi nga xamante ni ñooy jàmbaaru fëkk tëdd gi. ok asalaamaaleykum ginnaaw na yóbbu ñu daal di jël lépp daal di ko fu ngeen jëm yóbbu man ngeen amay ma ci dama noppi di ko wax journée mondiale de la femme macha allah ak yéen fii nga xam ne mooy yéen a ma jàppale ba ma mën a bëri ba daar Fatima xaw ma lu jafe waaye du géwal de la femme ci jamono ji Paco TV ñu am kenn ci suñu géwal ak perméable yi ñoo yem di war ko dénk suñu micro macha allah yaay booy si loo nekk maa ngi fi waaye nag yaay booy tey naka ngay dundee journée mondiale de la femme bi xanaa kontaan ci rek macha allah tey nag ñun jigéen bu nekk journée jigéen ñi moom dañ ci kontaan trop macha allah bés bi daal suñu bés la macha allah. mais yaay booy tey lan ngay wax tey mboolem jigéen say moromu jigéen tey lu may wax sama bopp jigéen ñi du ma leen di wax ne pour ñu gën a góorgóorlu rek gën a taxawal dëggal seen bopp groupement de femmes yi dëggal seen bopp mën a liggéey daal jariñu loolu laa leen di wax. tey est-ce que mën nga ñoo xamal lan mooy 8 mars pour ñi ko xamutoon ndax am na ñu bëri ñoo xam dañuy dégg 8 mars foog na dañoo war a dajale wala dañoo war a togg lu neex wala dañoo war a def lii rek ak loolu kase est-ce que mën nga ñoo gën a xamal lan mooy 8 mars. 8 mars mooy jigéen bés bi nga xamante ne si la ñuy sargal jigéen ma ne ko bés bi nga xam ne si la ñuy sargal jigéen moom mooy 8 mars te mën naa ne mois de mars bi jour yëpp ñun ñoo ko moom. jigéen ñëpp jour bu nekk rek ci at mi dañ cee war a sargal jigéen. waaw yaay booy tey lan ngeen ñëw ndil tey si yéen seen 8 mars tey lan ngeen ñu tey seen programme tey si lan lay wax tey. tey suñu programme mi ngi wax ci développement la ñuy wax ci transformation ci formation yi ci loolu lay wax ci consommation locale ci la consommation locale la ñuy wax tey la ñuy waxtaan tey. xam naa ne kon bu ko defee dañuy daal di tàggatoo ak suñu yaay booy daal di dem xooli jiwaat ak beneen téléspectateur femme développement. waaw femme développement la ñuy waxtaanee tey. kon nag yéen sama papa yi ma ne leen ngeen jàppale sama yaay booy ndax xam ngeen ne 8 mars dafa diis tax xam ngeen ne tey benn jigéen warut a togg yéen sama papa yi war a togg tey kon yaay boo xam naa dama lay bàyyi nga tàggatoo ak téléspectateur yi Paco TV yi nga xam ne ñu ngi la doon suivre. waaw maa ngi leen di gërëm di leen sant di rafetlu teewaay bi ci jotaay bi macha allah di ci kontaan trop nag di wax ci turu jigéen ñi nekk fii yëpp Daaru Rahman 3 muy groupement bokk pas-pas maa ngi kontaan ci ñoom macha allah di leen gërëm di leen sant. ay ci kon ba léegi ñu nekk ak yéen ci 8 mars nekk ak yéen fii ci Tivaouane Peulh soxna si loo nekk. man maa ngi tudd Fatima Faye madame Diallo. mais Fatima tey mën nga ñoo xamal tey fi ñu teew si wetu 8 mars bi nga xam ne ñëpp xam nañu 8 mars mooy sargal jigéen mais est-ce que mën nga ñoo xamal tey fii ñu nekk nii lan mooy 8 mars. 8 mars waaw balaa dara damay nuyu ñëpp di ziar ñëpp di gërëm ñi fi toog seen déplacement ak seen dérangement maa ngi leen di sant ndax nit bu dérangé wu déplacé wu ñëw fekk la rek loolu lu rëy la parce que am na ñoo xamante ne bëgg nañ ko te amuñu ko mais ñi ngi sant yàlla di julli ci yonent bañ ko commencé ba tey daaw lañu def suñu première édition ren mu nekk suñu deuxième édition macha allah am nañu yaakaar ne macha allah dina jaar yoon 8 mars dafa nekk loo xamante ne weeru jigéen ñi la waxuma la 8 mars rek la mais mois de mars bi yëpp ñun dañ koy fêté mais tey ñun dañ cee tànn bés bii waaw. mais Fatima tey lan nga ñu mën a expliquer tey si seen programme yéen ci xale yi yéen jigéenu Tivaouane Peulh si 8 mars bi. waaw fu mu nekk nii suñu programme bi nii la daal ñoo ngi nii gaa yaa ngi commencé ñëw suñu programme bi ñu ngi nii semaine yàlla gis nga baat bi moo ngi nii mënul wax semaine yàlla ñoo ngi ci suñu transformation yi gis nga ko jigéen jàmbaar bi ànd ak ñun une semaine mu ñuy former ci céréales locales jus naturel sirop ñoom seen yooyu yëpp moom la ñu def loolu tey loolu la ñu bëgg a exposer tey en tant que femme et développement. ok chers téléspectateurs ñoo ko déggandoo ki ngeen xam ne mooy madame Fatima lim ñu expliqué ak lim ñu daal di leeral si kaw 8 mars fii si Tivaouane Peulh ok merci. Yes,
Dega masaray aji degam jaamu waay aji dina lu bees ko yaxam aji ben des wa bex dolu xasan ci la xol keneen ak yesu aji degam bu tekki jot ba lekk mi see waaw tata ko nank ñu aji degam tak senki sentire mane waaw ya ma man yu xol te xam nga tam e calm down aji kontak aji kontak aji degam aji na ko tu dai aji sara kamera rotone pascador wala ya mai fit escador chi ninga def de majo aji ninga dai maya ka escador Aji kenn ko xees laa soxla dara benn borom weer loolu moom dina xool